approche genre ñëwal ci genre bi parce que téléspectateurs yi je dis que bu dee genre moom man dama def waxtaan yoo xam ne mu ngi si YouTube ci lan mooy genre fan la jóge genre pour gàttal ko pour mu gën a yomb ñu dañoo xam lan mooy sexe la ñu xam sexe bi c'est être un homme ou une femme première condition moo fa nekkoon sexe góor la homme H wala F mooy homme ou femme mu am nag ay kuréel dëkk tubaab yi xam ne ñoo ne ñoom duñu ay góor du ñooy jigéen ñun bugg ñu nekk góor bugg ñu nekk jigéen est-ce que xam nga ne même en Europe dañoo créé sax léegi beneen pronom personnel pour définir ñi nga xam ne bugg ñu nekk il bugg ñu nekk elle. Ah bon loolu ñuy wax ul. Donc aujourd'hui oui dans la langue française on a ul yi nga xam ne c'est des pronoms yoo xam ne c'est des gens yoo xam ne qui sont asexuels dañoo ne ñoom d'accord ma identifié wu comme góor wala comme jigéen n'est-ce pas li ñuy woowee nag le sexe moral lii moo andi genre jàngkat yi xam ne pour gàttal ko dafa am ñu gis ni nit ki mën nga judd nekk góor waaye sa biir xel yow jàppee soo ko góor yow jigéen nga am envie nekk sa genre yow sa genre jigéen la sa sexe nag sexe góor la ñuy xeex nag pour sa genre ni mën la may nga mën ko dund nga bañ ko am condamnation biologique parce que le sexe il est biologique da nga ko judduwaale mais le genre dem leen c'est moral donc ñoom ñi créé LGBT mooy lesbienne gay bisexuel transsexuel intersexuel ak asexuel léegi on parle sax de queer ñu wax LGBTIAQ donc ñii dañoo ne ñoom am na si ñoo xam ne ñoo sentir bëgg nekkandoo góor bëgg nekkandoo jigéen en même temps dañuy nekk ay loolu ñuy wax des bisexuels dañuy am jabar mais dañuy amaat tamit far benn góor donc le genre kon c'est le sexe moral bi nga xam ne lii moo ànd ñuy wax léegi orientation sexuelle baat bi dafa am solo dans le discours international soo déggee ne orientation sexuelle mooy man nan laa bëgg dundee sama sexualité il se peut nga nekk jigéen sax ne man j'ai envie d'être un homme man dama bëgg di jouer rôle góor kooku après day wut tamit beneen jigéen partenaire di jouer rôle góor defal nañ ko sax ay sex toys yoo xam ne ay genre sexe yoo xam ne gadget yu koy góoral am na sax léegi opération yu jigéen def léegi pour nekk góor ñu jox koy hormone mu koy naan commencé génnee sikkim moustache am parce que hormone kese la ñu arrêté ko hormone jigéen yi nga xam ne mooy oestrogène ak progestérone bi nga xam ne mooy tax nga nekk jigéen ba pare defal ko opération defal ko benn phallus defal ko benn sexe góor donc orientation sexuelle boobu moo andi genre Sénégal nag dafa am ñaari mbir yoo xam ne peut-être ça a échappé au Sénégalais le genre dañ ko def léegi ministère léegi depuis 2016 depuis 2019 sax léegi dañoo renforcer prérogative am dañoo commencé sax changer léegi dañoo commencé changer suñu ay pièces dindi sexe bi di def genre sexe bi moo nekkoon homme ou femme le genre mooy masculin ou féminin masculin ou féminin c'est ça un genre même au primaire boo def analyse grammaticale genre masculin féminin même dans les ministères léegi nag da ngay gis day am conseil technique effectivement loolu orientation OMD yi la parce que mbiru góor jigéen aujourd'hui situation internationale la monde bi Nations Unies moo ko porté Nations Unies instant yi mooy convoqué sax day convoqué Sénégal ci moom ne ko foo toll ci approche genre bi foo ci toll parce que ñuy jox tuuti xaalis pour loolu dañuy finance Sénégal pour loolu donc le genre est aujourd'hui dans nos pièces ba ci permis de conduire dugal nañ si genre léegi dindi nañ sexe def si genre ba pare ma dégg un ministre bi nga xam ne mooy l'ancien ministre là ki ma koy wàccee yum un gars tellement con ki nekkoon transport oui mu taxaw ne télé ne non c'est que sexe c'est vulgaire quoi genre moo gën a rafet c'est ça de s'expliquer tellement que c'est une connerie quoi c'est nga xam nit ñi dañoo yëpp quoi en réalité yemul foofu Sénégal dafa am stratégie ñuy wax la SNEG la stratégie nationale pour l'équité l'égalité et le genre stratégie nationale la 2016 2026 dama nga jël stratégie mu ngi ci biir Gouv soo demee site officiel État Sénégal mais première page bi sax la stratégie dit que li ko tax a jóg moom mooy construire une société sans inégalité et sans discrimination à l'horizon 2026 loolu moo ko tax a jóg donc on va tout faire yéen ñi journalistes yi on a changé le code de la presse article 14 bi léegi dafa tere léegi journaliste on vous interdit sooy traiter information nga def focus ci la mooy orientation sexuelle amoo droit bu dee góor jigéen la nga koy c'est que lii yëpp c'est des moyens de protection de l'homosexuel lii yëpp si su Macky Sall la amee à tout prix ba pare li gën a grave li nga xam ne man pour man c'est plus que lamentable aujourd'hui le mot orientation sexuelle dugal nañu ko léegi suñu biir dispositif juridique mu ngi ci code de presse bi musul am ci histoire Sénégal histoire juridique Sénégal la sous Macky Sall le mot orientation sexuelle ni lañ ko dugalee parce que il faut comprendre le tubaab ni muy fonctionner saay ni ñuy fonctionner mooy damaa bëgg teg benn oto fii ci kanamu maam Aram buggul instant yi oto du fi taxaw xeex na ne oto du fi taxaw tubaab bi daf koy jël plan ko sur 5 ans pour préparer maam Aram day andi 4 roues ne ko lii du oto moom vraiment lii moom doo si am problème maam Aram lii roue la vraiment aw ma problème mu andi ay portières dénk ko à côté
indi volant yi. andi moteur yeeg yëpp dañ ko en face kër gu nekk en face ba tey moom gisul oto moom ay roue la gis te merul ñi koy préparer psychologiquement à travers les médias film yeeg artistes yi di ko xam ne ko oto dara nekk bu nekk sa buntu ko dafa tax da nga garaaw da nga nangam ba mu dem ba accepter ni mais oto sax pourtant c'est pas méchant instant koy accepter du am coono voisin la ñuy wax jëlal portière yi ki nekk en face andi moteur bi oto bi en un jour koy taxawal parce que on a mis tous les éléments yi xam ne mooy oto bi aujourd'hui on a dans notre dispositif tous les éléments pour dépénaliser l'homosexualité pour am ay loi sax homophobe au Sénégal fii soo fi waxee dara journaliste léegi su fi waxee kenn ne kii góor jigéen la nañ ko ñëw jàpp tëj ko comme lu am en France donc aujourd'hui ñun on doit avoir peur sax du Sénégal moo tax nag si wàll gii moo tax may andi leen li nga xam ne am na kuréel bu mag bi nga xam ne jug na moom commencé doxal dox gi nga xam ne dox bu am solo la muy tudd ànd sàmm jikko yi ku ñuy wax Ababacar Mboup moo ko jiite tournée commencé nañ def tournée pour la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal parce que texte dafa am may fàttali ni en 2016 am na benn député bu andi woon benn texte pour la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal il s'appelle Mbiri Silla député wu Louga mooy président conseil départemental wax na sax si rajo yi dañ ko doon menacé président Macky Sall moo ko wane ko dindil loi bi bëgguñu loi contre homosexuel donc suñu ne président Macky Sall mooy travailler pour l'agenda homosexuel on a raison je dis pas que nag c'est pas pour autant que je dis pas que góor jigéen la mais moom mooy dooleel góor jigéen moo nekk di travailler pour pour àq ak yelleefu góor jigéen Sénégal ndax il a pris sax ay góor jigéen nam leen dans son gouvernement donc lii moom c'est une réalité bi nga xam ne les faits le montrent léegi nag moo tax ma bëggoon nag yéen ñi journalistes yi ngeen laajal ñu ko ne ko mais monsieur le président êtes-vous oui ou non pédé waaw moom monsieur le président jàpp naa ni question bi jot na ci fi may leeral TV leeral penc mi lépp la ñuy seetaan jot na ci question bi xëy na dina ci indi réponse parce que question baa ngi noonu teg nga ko ci table bi ay